wax ju ñaaw ji. bala maa wax nag ma xamal leen ni man waruma wax bu fekkoon samay kilifa wala ñi war a wax ñi ngi wax kon man du ma am sañ-sañ wax waaye sama kilifa yooyu nga xam ne ñoo war a wax te waxuñu dama leen di dogal ngant li ma leen dogal nag mooy dama jàpp ni yu bari duñ ko yëg ndax seen jot may leen ko ci seen jaamu yàlla ak ni nit ñi ñëwee ci ñoom moo tax yu bari duñ ko yëg ñaareel ba it mooy ci ngant li ma leen dogal mooy yu bari buñ ci waxee mën naa jur lu ëpp lañ bëggoon a saafara maanaam am na mbir yu xew yoo xam ne ñoom buñ ci yëkkatee seen kàddu ndax ñoom seen kàddu dafa diis buñ ko ci yëkkatee mën naa jur lu gën a rëy lañ bëggoon a saafara kon moo tax yu bari ñoom duñ ci mën a wax moo tax dama leen di dogal ngant loolu waaye su ma waxee mel na ni waxal naa leen donte mënuma wax ci seen tur li ma ciy teg nag mooy di conseiller sama communauté mooy yoonu murid yi ma bokk ak mboolem communauté islamique yi muy tarixa yi mbirum communication yi ñu gën koo fonk ndax lu am solo la ci jamono ji mën naa defar lu bari waaye mën naa yàq it lu bari def gi mën naa defar mën naa yàq ñàkk gi def mën naa defar mën naa yàq moo tax nañ ko fonk gën koo saytu conseil bi ma leen ci jox nag mooy mbirum communication xilaafa gi ñu wutal ko commission bu ko yor bañ ko jox rek kenn nit donte ñañ ko jox naw naa leen te rafetlu naa it seen liggéey waaye jamono day toll foo xam ne day am loo xam ne kenn nit mënu ko yor ndax kenn nit bu fekkee moo ko yor am na yoo xam ne du ci mën a communiquer am na yoo xam ne xëy na xam-xam mën na cee bañ a màcc ba du ci mën a communiquer am na yoo xam ne du ko yëg moo tax ma jàpp ni mbirum xilaafa gi ci boppam dañ ko war a wutal commission boo xam ne moo yor communication bu ko defee commission boobu nag ñu xool lépp lu communication laaj rek ñu def ko ci ay nit yu am xam-xam ci wàllu communication ci wàllu économie ci maanaam domaine yëpp ñu wut ñu am xam-xam ca loolu ñu boole leen ci commission boobu nga xam ne bu mbir xewatee du jar xalifa bi di ko yëg wala mu ñàkk ko yëg waaye ñoom danañ mën a bind communiqué bu fekkee lu ñu war a naqarlu la ñu naqarlu ko bu fekkee it lu ñu war a exiger état bi ngir mu jël ci ay responsabilité ñu mën koo def bu ko defee wut ay support yi nga xam ne moom la communication laaj yëpp mooy ay rajo ay télé site internet même ba ci ab journal parce que foofu la jamono toll kon loolu maa ngi koy conseillé sama communauté ak communauté islamique yëpp muy tarixa yi parce que foofu la jamono toll parce que jamono day toll foo xam ne am na loo xam ne boo ko defut yow yaa ciy loru maanaam yow yaa ciy loru ndax yoonu mooy toll na foo xam ne bu mbir amee waroon nañoo maanaam site internet boo xam ne bu ñu fa demee fa la ñu mën a vérifier information yi ndax wér na wala wérut am rajo ak télé boo xam ne it mooy nekk seen rajo télé officiel ak site officiel ak journal officiel parce que foofu la jamono toll communication boo ko defut it ñeneen def ko ci sa tur rek moo tax kon lu mënta ñàkk la dañ ko war a wutal jumtukaay yi war a am yëpp di ko def beneen conseil bi ma leen di jox it mooy responsabilité yi nga xam ne xilaafa yi dañ koy joxe maanaam ñu koy bañ a jox ñoo xam ne dañ koy yor ba faaw maanaam responsabilité yi ñuy joxe nañ ko wutal ay commission yoo xam ne lépp lu responsabilité boobu laaj rek day am ci commission boobu bu ko defee ki koy jiite ñu wutal ko ab boo xam ne bu ci àggee keneen moom dafay jóge keneen ñëw ndax ab communauté waruñoo xilaafa gi rek doy na ci ki koy jiite nga xam ne da koy jiite giirug dund waaye lu dul loolu rek responsabilité yi dañ ko war di renouveler ndax mooy tax nit ñi seen xam-xam yi ñu mën cee jëriñ umma bi mooy taxit seen expérience yi ak compétence yi ñu mën cee jëriñ umma yi waaye bu fekkee dañuy jël benn responsabilité bu mag boo xam ne mbooloo ko waroon a yor ñu jox ko kenn nit te kooku xëy na xam-xam ba sax mën naa bañ a demee noonu ci domaine bañ ko jox même bu amoon xam-xam bi sax bu fekkee moom rek moo koy jiite mooy méthode ba mu koy jiite rek lay continuer bu ko defee nag bu fekkoon dañ ko doxale nii nga xam ne responsabilité yi dañuy wut ay commission yoo xam ne ñoo koy yor wut ku ko jiite te ku koy jiite day am ab boo xam bu ci àggee dafay jógee keneen wutu ko loolu dina tax xam-xam yi di génn dina tax it yeneen yu bees yoo xam ne dina mën a jëriñ umma bi di génn ci responsabilité yi ñuy jox nit ñi waaye bu fekkee kenn rek bu ñu la xasee jox responsabilité yaa ko yor ba keroog ngay faatu loolu day mujj sax moomeel nga koy def lu la neex nga cay def te ab communauté warut a doxee noonu kon loolu maa ngi koy conseillé communauté yëpp rawatina bii ma bokk bu ko defee ma ñëw ci waa ji nga xam ne nag moo wax ci alxuraan wax ju ñaaw jooju man waa jooju damaa jàpp ne kenn waratu ko considéré ab jullit parce que alxuraan ku ci wedd benn araf rek génn nga ci lislaam te moom nee na alxuraan du dëgg nee na julli du dëgg woor du dëgg asaka du dëgg aj Màkka yi du dëgg kon ko kenn mënatu ko considéré ab jullit rawatina nag di ko askanale ci Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Tuubaa kenn mënta bokk ci moom te nekkoo ab jullit kon moom ginnaaw génn na ci lislaam kon kenn waratu ko askanale ci Sëñ Tuubaa beneen bi mooy ñi nga xam ne bu événement yu mel nii amee au lieu ñu dal ci ka def loola wala mbir wala ñu wax ci mbir ma waaye occasion lañ koy def di dal ci kaw kilifa yi di leen wax lu ñaaw la ñu wax leen ko ñooñu nañ xam ne bu fekkee l'islam la ñuy défendre it dañuy mabbu l'islam waaye dimbali wuñ l'islam ndax kilifa yi ñooy l'islam boo leen mabbee rek mabbu nga l'islam te l'islam bëggul sax kuy mabbu kilifa gi àdduna waxuma la kilifa diine ndax kilifa yi àdduna yi ak kilifa diine yi boo leen mabbee fitna rek mooy am maanaam nit ñi duñu dund ci jàmm te l'islam daa bëgg nit ñi di dund ci jàmm kon ku leen di mabbu yaa ngi mabbu l'islam ginnaaw l'islam nag kuy mabbu kilifa gi àdduna sax bëgg waxuma la nag kon kilifa diine te damaa gis ñoo xam ne lu xew rek duñu wax sax ci mbir ma waaye kilifa diine yi la ñuy dal
te dama ko gis ci mbir mi ñooñu nañ seetal seen bopp xam ne dañuy mabbu lislaam waaye dimbali wuñ ko ndax lislaam daa bëgg nit ñi am kilifa te mbir mi wax dëgg yàlla kilifa yi seen yoon nekku ci ndax responsabilité yi ñu ci war a jël yëpp jël nañ ko ci sëñ Muntaxa bi muy door a doon xalifa la fa demoon waar leen woo leen ci lislaam woo leen ci li yàlla yonante bi indi ak te mooy li sëñ Tuubaa nekkoon moom la woote ci la doon yar ñi ko toppoon te mooy alxuraan ak sunna woo na leen ci ba noppi yóbbu fa ab jàngalekat ngir mu jàngal leen ñu daal di lànk kon ñooñu sëñ Muntaxa wàccoon ak ñoom kon ku ci dal kilifa diine yi foo koy teg laa dul xam ndax kilifa diine yi li leen war mooy tabliq mooy jotal risala bi nga xam ne moom la yàlla wàcc ci yonante bi loolu moo leen war te ñu ngi koy def ndax sëñ Muntaxa ci lay jël misaal sëñ Muntaxa avant muy nekk xalifa sax taxawal na ay daara ba jël ay borom xam-xam sax tabax ay daara jox leen ngir ñu fay jàngale diine te tabliq googu nag moo ko war te ci la nekk te loolu la yàlla santoon yonante bi maanaam kilifa yi tabliq moo leen war waaye di surveiller nit ñi di xool la ñuy def loolu waru leen yonante bi sax yàlla da ko tere loolu ara'ayta man ittaxasa ilaahahu hawaahu afa anta takunu alayhi wakiila loolu la yàlla waxoon yonante bi maanaam ki nga xam ne daa jël topp bakkanam def ko muy ak topp yàlla mu wax yonante bi ni ko ndax dangaa bëgg a nekk wakil ci kooku di ko surveiller di xool ndax mi ngi topp bakkanam ak ndax mi ngi topp yàlla ñu ko déedéet loolu yàlla tegu la ko loolu yàlla tegu la ko fa innamaa alayka al-balaag wa alaynaa al-hisaab li la war rek mooy tabliq googu nag kilifa yi ñu ngi koy def te li ci jiitu mooy taxawal ay daara comme ni ma ko waxee woon Sëñ Muntaxa bi nekkul xalifa la tàmbali woon taxawal ay daara bi mu nekkee xalifa yi gis nga université bi mu taxawal ak daara jële nekk Mbàkke Poroxaan nga xam ne nee nañ 15 millions la ñuy dépensé par weer te lépp kilifa yi ñoo koy def ak taalibe yi ñu àndal kon ñooñu tabliq gi nga xam ne moo leen war ñu ngi ci ñu ngi koy def te damaa jël misaal ci Sëñ Muntaxa waaye kilifa yëpp loolu la ñuy def école privée bi nga xam ne moo gën a mag ci Afrique wala boog xamuma bu ko gën a mag mooy Al Azhar te Sëñ Murtada moo ko taxawal lu mat juróomi téeméeri école ak 140 000 élèves kon yaakaar naa tabliq gi leen war ñu ngi koy def te bi mu fi jógee école yi dafa yokk waaye wàññikuwut ndax bi mu fiy jógee école yi ñeenti téeméer la woon te fi mu ne àgg na ci juróomi téeméer élèves yi daa yokk ndax bi mu fiy jógee ay 90 10 000 100 000 la woon te fi mu ne àgg na ci 140 000 kon yaakaar naa ñoom la leen war ña nga ca kon ku leen di dal yaakaar naa xëy na daa am leneen lu nekk ci sa xol loo mënta wax waaye du lislaam nga leen di dalee wa maa alal lazina yattaquuna min hisaabihim min shay'in walaakin zikraa la'allahum yattaquun zikraa googu moo leen war te toujours ñu ngi fàttali nit ñi yàlla di leen fàttali yonante bi di leen fàttali li yàlla digle ak li leen tere kon loolu moo leen war waaye di surveiller nit ñi di xool ca lañ nekk ak lañ nekkul loolu waru leen xëy na bu dee amirul mu'minin bi lislaam dana ko may muy gëstu yenn yi ngir mën cee xam mën cee waar nit ñi wala man leen cee digal tere leen ci loolu xëy na léeg-léeg am na ci yoo xam ne lislaam dana ko may waaye lislaam mayu leen toujours ñuy surveiller nit ñi di xool ndax ñi ngi topp wala topp ñu loolu lislaam santu ko sax yonante bi waxuma la kilifa yi kon ñi dal ci seen kaw ci yu mel noonu nañ xam ne ci leneen lañ waaye waxaluñu lislaam te bu fekkee ku dëng rek dañ koy yan kilifa diine kon man nga ne ku dëng dañ koy yan yonante bi tam jamono yonante bi ci boppam am na ko doon woote ak yonante muy Musaylima ndax loolu kon da nga koy jël ne yonante bi moo deful la ko war moo tax Musaylima di woote ak yonante déedéet yonante bi la ko war maa ngi ci woon mooy tabliq ku jot ci risala bi topp ko sa affaire la ku ci jot toppoo ko sa affaire la waaye looloo ko war waaye ndax forcé nit ñi ngir ñu jub wala di leen forcé ci lii lañ war a wax wala lii lañ war a def loolu lislaam santu leen ko santu ko yonante bi santu ko benn kilifa kon loolu nañ ko xamee noonu mbir mi nag liñ ci waroon a wax mooy ñi nga xam dañuy dal kilifa yi état bi la ñu waroon a dal ndax état bi ci constitution Sénégal dafa garanteel nit ñi ku ci ne sa diine ñu respecté la ko te kii suñu diine la dal ndax ñun alxuraan mooy suñu diine kon état bi la ñu waroon a dal ci kawam excisé ko ngir mu jàpp waaje ndax constitution bi dañoo garanteel ku ci ne sa diine ñu respecté la ko te waaje respecté wul suñu diine mën naa bañ a gëm suñu diine loolu nangul nañ ko ndax la ikraaha fi diin waaye nag amul droit di saboté suñu diine te lim def saboté la mooy wax ne alxuraan aw dallu sëriñam ko gën te loolu aw fen wu leer naa ñu la loo xam ne état bi ñi nga xam ne dañuy doon wax di dal ci kaw sëriñ si ci état bi la ñu waroon a dal ndax état bi jëlut ay responsabilité te constitution bi da ko excisé ngir ku ci ne ñu respecté la nga gëm ak sa diine ja nga nekk kon ci tabliq bi ma doon wax sax dama fàtte tudd école yi sëñ Cheikh Mbacké ñoom it wax dëgg yàlla ñu ngi def liggéey bi leen war te mooy fexe ba nit ñi jot ci risaale bi yàlla wàcc ci yonante bi te mooy jàngal nit ñi diine sëñ Saliou it ci la nekkoon ñi ko fi wuutu it ci loolu lañ nekk sëñ Saliou jàngal nañu bari yar leen ba ñooñu taxawalaat ay daara di jàngalewaat di yarewaat maanaam dama cité ñooñu waaye ñëpp ci loolu lañ nekk kon ñi nga xam dañu dal ci kaw kilifa diine ci lu xew rek ci diine ñu dal ci seen kaw wane ne daanaka lépp ci seen kaw lañ ko war a léegi loolu moom dama jàpp ne li alxuraan naan am yaxsuduuna naas alaa maa aataahum Allaahu min fadlihi faqad aataynaa aala Ibrahima al-kitaaba wal hikmata wa aataynaahum mulkan aziiman waaye kan loolu moo leen dal waaye waxaluñ lislaam moom ndax lislaam moom ku koy waxal doo mabbu ak kilifteef ndax ak kilifteef gu àdduna sax lislaam bëggul ku koy mabbu ndax fitna rek lay jur waxuma la nag di mabbu kilifteef ak lislaam ndax loolu day neewal loolu lislaam kon ñii def yu mel noonu dañ xam ne
bu fekkee lu baax lañ ci jublu nañ xam ne loolu du lu baax bu fekkee xëy na jàng nañ diine waaye dañ ko dégg te ñu jéem koo dégg te xam ne li ñuy def du lu baax. li may tëjee nag mooy ñu ngi déglu état bi ci ngóor si ndax dafa saaga suñu diine ndax alxuraan mooy suñu diine te ngóor si da ko saaga kon ñu ngi koy déglu ci mu def ci li ci war ndax ginnaaw constitution bi day garantel ku ne sa diine ñu respecté la ko kon ñu ngi koy ñaan mu def li ko war ci ngóor si waaye ñu xam ne bokkul ci Sëñ Tuubaa ndax Sëñ Tuubaa ku kenn mënta bokk ci moom te nekkoo ci lislaam te moom génn na ci lislaam ndax nee na alxuraan du dëgg te alxuraan ku ci weddi arab rek nekkatoo ab jullit. li ñuy wax tamit naan bu ñu waxee ci suñu bàyyi wala ci suñu maam yi ñëpp jóg waaye bu ñu waxee ci yàlla wala ci yonante wala ci alxuraan kenn du jóg loolu du wax ju wér loolu du wax ju wér ñun suñu bàyyi ak suñu maam yi ci wax leen lu ñaaw lañ dëkk. Sëñ Tuubaa toujours nga gis ñoo xam ne duñ jëlal bis sañu def laay te ci Sëñ Tuubaa lañ koy def ak suñuy bàyyi di wax lu ñaaw loo xam ne kenn mënu ko dégg ñun léeg-léeg ñu jot ci waaye duñ ci tontu dañ koy muñ rek donte danañu metti waaye dañ koy muñ te xam ne yonante bi yàgg nañ ko wax lu ñaaw te alxuraan da ko doon muñ loo wasbir alaa maa yaquuluuna wahjurhum hajran jamiila même suñu bàyyi yooyu ak suñu maam yooyu it yàgg nañ leen wax lu ñaaw ñu ngi daan muñ moo tax yooyu danañ koy dégg léeg-léeg waaye dañ koy muñ duñ ci tontu duñ ci wax dara kilifa yi ñu ci bari yu mel noonu sax duñ ko dégg ndax ñoom duñ déglu lu ñaaw kon ñi wax naan bu ñu waxee ci alxuraan wala yu mel noonu kenn du ci wax waaye bu ñu waxee ci suñu bàyyi loolu aw dóor la boo xam ne ñoom ci seen bopp xam nañ ne du dëgg waaye bëgg a wax lu ñaaw ak wut occasion bu ñu mën a waxee lu ñaaw rek la waaye xam nañ loolu wérul wax ju ñaaw moom ci wax ñu ko lañ dëkk waaye yàlla mi ngi dégg mi ngi gis te mi ngi xam li ngeen di wax ak li ngeen di def ak li ngeen yéene ci la ngeen di wax ak la ngeen di def lépp yàlla gis na ko xam na ko te yàlla mooy defakon bi maanaam bu ngeen amee yéene yàq kilifa yi tamit te yàlla bëggul seen mbir yàq du tax seen mbir dara sikki ca ndax suñ borom bu xasee def mbiram fenn xewal bu ko xasee def ci aw askan wala ci aw nit la koy dind rek mooy ñu nekk ñàkk nekk ca la taxoon yàlla def fa xewal ga lam yàkk mu xayiran nixmatan an'amaha alaa qawmin hattaa yuxayyiru maa bi anfusihim fekk ñi ngi nekk ca la suñu maam ak suñu bàyyi nekkoon lu nit ñi iñaan ak lu ñu yàq-yàq du tax xewal gi yàlla def ci ñun ak leer gi mu def ci nit ñi yàlla dindi ko fekk ña ngi ca la taxoon suñu maam yi suñu borom defal leen loolu ba barke bi agsi ci ñun fekk ña nga ca loola xéwal gi day sax di fi nekk waaye fekk nekkatuñ ca moom suñu borom mën na koo soppi moo tax waxi nit ñi moom jërul ragal jërul mettit lu ñuy def daal nañ ko def ngir yàlla bu ko defee wax yi nit ñi nag ñu koy muñ rek te xam ne nit ñi noonu la leen yàlla bind daa am ñoo xam ne yàlla leen binde ak ki ñaan bëgguñu kuñ jàpp ne da ngaa yëkkati ko wala yu mel noonu dañ lay iñaane am yaxsuduuna naas alaa maa aataahum allaahu min fadlihi faqad aataynaa aala ibrahima alkitaaba wal hikma wa aataynahum mulkan aziima wassalaamu aleykum wa rahmatullah